salaamaaleykum mbokki Sénégal salaamaaleykum mbokki àdduna ñu ngi leen di siyaare saa su ne dañ leen doon siyaare di leen jox seen wàccuwaay ba taxit tey fi nga xamante ni tey moo di Sénégal Buzz 221 saa su ne ñooy génn di leen jox li nga xamante ne moom ngeen di bëgg ba taxit tey dañoo ñëw fi nga xamante ni tey moo di jàmmalaay kii waral xew mi yaakaar naa àdduna xam nañ ko dootuñu ko présenté muy bésu Serigne Touba yaakaar naa bëri nay bés waaye bésam bii day benn bés si bët yi ndax yaakaar naa ne ci àdduna ci l'islam moo fi mës a def lenn loo xamante ne moo am màggal gi ba taxit tey fii nga xamante ni tey fa laa dugg fekk fi njabootu Serigne Touba fekk fi suñu kilifa gu baax goo xamante ne yaakaar naa ni tey moom la fi toog nekkal fi ñi nga xamante ni tey mooy sénégalais nekkal fi ñi nga xamante ne ñu kilifa gi ñu ngi lay ziar papa. ñoo leen di ziar di leen nuyu yéen waa Sénégal Buzz 221 di leen nuyu kenn ku si nekk si turam ak santam man Ousmane Seye laa tudd juddoo Dakar maanaam nekk artiste peintre doon talibé sëñ Dame Abdourahmane Fall moom Cheikh Mor Talla Fall ak soxna Ben Falilou féetee nag Kër Massar maanaam tableau yi fa laa koy liggéeyee waaw art bii ngeen di gis nag moom la ñu wax drapage nañ koy wax. drapage nañ koy wax ndax moom si wàllum collage la bokk maanaam loo xam ne day jëm si wàllum habillage esthétique maanaam daal ñu koy liggéeyee ak col nekk na loo xam ne nag jànguma ko ab jagle Serigne Touba la ndax man sama profession dëgg mooy ancien militaire laa woon j'ai servi dans l'armée pendant 23 ans ba ma jëlee retraite nag maanaam si biir sama biir fonction sax laa commencé woon maanaam doon liggéey tableau yi di ko décidé di exposé en 2001 mais jusqu'à 2007 si laa dem retraite nag gën a am jot maanaam di ko liggéey ba sëñ bi tollale ma fi waaw bisimilah. di ko liggéey ba sëñ bi tollale ma fii tey ñu ñëw gis cadre yi tey dañuy ñëw ci li nga xamante ne moo xew tey ñu ñëw gis fi njabootu Serigne Touba rek tey nga dajale leen fi. waaw bon xam nga soo déggee exposition bi am ñi ñëw ñun di fésal ñun suñu liggéey ndax du esthétique bi rek moo fi nekk ndax yeneen volets yu bëri ñu ngi si exposition ndax suñu waxee exposition maanaam lu mel ne ay wàllum bind mu ngi fi calligraphie mu ngi fi lu mel ne wàllum lithophanie mu ngi fi lu mel ni wàllum archive mu ngi fi ak yeneen waaw xëy na man si sama wàll man bi nga xam ne mooy xëy na maay def portrait yi pour mën a maanaam wan nit ñi lenn si waa kër Serigne Touba ndax ñu bëri xëy na mën nañ leen a xam te bañ a xam tur yi wala ñu bëri tamit mën nañ la dégg te bañ a xam maanaam jëmm ji photo gi moo tax ñu koy liggéeyee nii ndax su fekkee photo dong la da koy jël taf ko waaye lii pour immortaliser maanaam daanaka jëmm ji waaw immortaliser boobu nag maanaam ñoom seen wàllu bopp dañ koy jël soit di ko taaralee seen di ko décorer seen kër yi wala su màggal ñëwee ñu koy décorer di ko taaralee bés bi daal di ko taaralee bés bi daal di ko taaralee bés bi mais ba taxit mel na ni fu mu nekk ni toll nañ jamono joo xamante ne ndawu sénégalais war nañoo xam ñi donte ne xam nañ leen mais war nañ leen gën a def seen bopp ñu xam ñun ñooy waa kër Serigne Touba. waaw gën a xam waa kër Serigne Touba day gën a wér waaye si kaw xam ñoom lañu naan solo ndax ñun loolu nañ si jublu ñun mooy dañoo dem ba léegi ñun suñu dégradation habillement commencé feeñ ñun si suñu jeunesse ndax léegi soo seetee gone yi li ñuy sol ay près de corps nañuy sol ay pantalon wàcce tubéy bi maanaam daf ko déchiré ko waaw yooyu xam nga bu njëkk ba loolu nekkutoon sol goo xam ne ñoom daan nañ yooyu ay wax dëgg fa nekkal ngeen baal ma si kàddu yi loolu ay nit ñu baax daan nañ ko sol déedéet waaw nit ñu baax dañ la solo comme ni ma gi doon solo nga xam ne fépp fu ñu jaar ñu xam ne kii nit ku baax la kii nit ku sell la fépp fu ñu dugg ñu jox leen cër wekk leen waaw moo tax ñun suñu wàllu bopp maanaam ñuy liggéeyee nii wan mag yi nañ daan solo garam bu dañ daan sol maanaam te ko samba sembe maanaam sol maxtum sol jàllaat bi soloo ko nii wala ñu sol baylaat dafay ko nii wala ñu sol soy bu dafay ko nii ndax ñun lañu am ñun murit lañu am ñun jéggaani ñu ko fenn jéggaani ñu ko ñoo ko moom suñu bopp waaw ndax turki ñaari bi nga wax maam Cheikh Anta borom gaawaan moo ko njëkk maanaam indi Sénégal ñëw la ko Sénégal waaw kon mosu ñëw jéggi sa ñëpp laat suñ soye bu tamit noonu garam bu yi ngay gis tamit maanaam ñëw naar yi tamit yi nga xam ne naar yi ñoom seen wàllu Cheikh li ko dal ñoom suñ Fall ñoom suñ Modou Moussa da ko njëkk sol waaw waaye léegi da nga siy gis ay ñëw yoo xam ne dañ koy jëlee feneen ay Obasanjo ay nangam yooyu loolu du suñu sol c'est pas
c'est pas notre coutume. kon photo ci gis-gis rek wanewul ne rek da ngay gis photo gi rek ne kii sama sëriñ la bëgg naa ko mais mi ngi lay jàngal ci ni muy war a dundee ak na nga war a royee ci moom. noonu la xam nga moom si wàllu boppam sax naam ne xëy na su fekkee ne mënoo ko topp si jikko ji sax waaye soo ko solee sax maanaam xëy na moom war ma bañ ko jox si yow mii sol bi nga ko sol yow war ma boobu dana la ko jox te dana la delloo bopp loo moo si tax moo tax esthétique bi ñu koy def ndax tey fu mu ne tey yow mii nekk tey man mii tey gis nga nii ma sol nii tey fu mu ñu wekk ma wallaay sax ndax solu moom lenn loo xam ne ma sama wàllu bopp daanaka lenn si samay cër feeñ na wala lu correct laa sol lu yiw lu sell maanaam lu jullite loo xam ne tey foo dugg tey maanaam ñu dalal la jox la cër ndax loolu moo gën a am importance su demande. te col googu dañ ko gis si murit dafa kilifa wi. waaw murit daa kilifa yi. ndax fu mu ne nii soo seetee gis nga waajale bàyyi laat gëla mu sol tegoo kaala gi. fu ko président wooyee mu dem fu ko sëñ bi wooyee mu dem. fu ko mën a wooyee mu dem. te cër gu mat sëkk lañ koy jox war a mat sëkk lañ koy jox ndax loolu moo loolu la doomu aadama jar a sàkku ndax waaw ndax màggal googu war ma googu la yàlla def si yow kon yu misaal bopp yow yaa njëkk war a mën war naan sa bopp balaa keneen di la war ma yow yaa war a mën njëkk war naan sa bopp mooy lan mooy na nga am yar am teggin maanaam sol lu baax sol lu jot maanaam daal nekk daal nit ku sell daal nit ku correct waaw dëgg la nekk nit ku sell yaakaar naa ni suñu papa wax na loolu ndax it xëy na toll nañ jamono joo xamante ne xëy na jamono ji yàqu na jamono ji tasaaroo na la ñuy dégg ci réew mi bëri na mënatu ñoo xàmmee góor ñi ak jigéen ñi kon yaakaar naa dañu delloo si waat suñu xel bu baax si ñi nga xamante ne ñooy suñu mag ñi delloo si waat si ñi nga xamante ne ñoo ñu defal teraanga jeeg jàmm ji grâce à Serigne Touba na nit ñi delloo waat seen xel bu baax a baax ci moom mais bu ma bëggee nga ñëwaatal ma tuuti si julli géej gi ak tuuti leeral julli géej gi waaw xam nga julli géej gi man saa wàlla bopp ba mu fi exposé dafa naa ne en 2001 laa ko commencé exposé mais julli géej gi lu ko maanaam jiitu na lii ndax julli géej gi si àll boppam ñoom dañ ko commémoré maanaam si jàmmalaay mais ba muy am si ñi nga xam ne man saa wàlla bopp daje naa maa ñoom ñu nettali ma ko mooy benn navigateur la boo xam ne moom si àll boppam moo ma nettali ne ma dem na bi nga xam ne fii Serigne Touba julli si maanaam si kaw ndox mi dégg nga nee na fa mu looloon der wi daanaka daa mel ne ab dër yënguwul waaye lu wër loolu yëpp day ndox mi day yëngu waaye fa mu looloon der gi ndox mi daa di teg yënguwut ba tey nee na soo fa demee di nga fa gis loola waaw te loolu la moo ko mayee moom si yàlla boppam ba mu doon def loolu waxtu bi daa jot mu ragal ndax moom ragal yàlla gu mat sëkk maanaam moom la taxoon si kaw jamono kon loolu moo tax mu def ko mooy du leneen du kéemaan du dara waaw moo tax ñu koy màggal si anam wii ndax moom fépp mu mos a jaar lépp lu mu mos a def maanaam dañ ci topp di si barkeeluwaat rek ngir barke googu maanaam ruus si suñu jëmm yi ñu koy def ba suñ fu jógee xëy na suñu dem di ko def ak suñuy sët loolu di law te loolu mooy law même suñ ko defut sëñ bi dana yónnee wala suñu borom dana sakk ñeneen ñoo xam ne ñu seen wàllu bopp maanaam ñoo koy defal loolu waaw ba tey damay wax ne li nga xamante ne mooy weeru septembre bi rek dama naan septembre Serigne Touba la kon man si sama septembre laa bokk ñu bokk teen ñooy laxasooy gocc waaw loolu dëgg moo tax la nga bokk Serigne Touba rek sëñ Ba Touba waraan la boppam ci weer bi ndax it dama naan xew-xew bi nga xamante ne moo xew ci septembre bu ñu jógee tey ci julli géej ñu pare suba le 22 sëñ Mountakha war a ñëw le 27 ñu nar a dem Masalik jóge fa dugg ci safar gi pare waajal màggal kon dama naan septembre Serigne Touba la waaw xam nga septembre li si laxu si daa bëri ndax septembre su fekkee ne dëgg rek a nekk suñu yàlla suñu borom subhanahu wa taala te nit dëgg maanaam nit moom dëgg rek nga bëgg a dégg su fekkee nit la ñoo xëy na su la neexut mën ngaa sappi seet feneen waaye li ñu wax lu am la ndax mois de septembre suñu Serigne Touba goreel maanaam génne sëpp njaam def ñu maanaam ñu doon ay jullit def ñu ñu nekk ay citoyen libre yaa ngi dégg ndax mois de septembre le 5 septembre booba ci le gouverneur woote woon Ndar gouverneur de l'AOF mu tuddoon Jean-Marie Moutet waaw il a convoqué presque 84 marabouts ku si nekk mu jëfalante ak yow la mu jëfalante ak yow menum Serigne Touba moom si yàlla boppam moo ñu abolir waaw si esclavagisme boobu amoon dans cette période ndax ñun ñii nit ku ñuul su fekk doon di Serigne Touba dañu considéré waaw ndax soo duggee si dëkku naaree rek maanaam ab xarsaan nañ lay jàpp xarsaan duñ la considéré ab jaam ngay doon dañ lay ataayaloo ngay dem di rooti ngay dem di gore ay nangam ak nangam soo demee si français yi métis ngay doon duñ la considéré nga dem si américains yi négro nañ lay wax waaw mel num Serigne Touba moo ñu goreel Serigne Touba judduwul États-Unis Cheikh Mamadou Mourtada wii moo dem États-Unis moom si yàlla boppam indi fa Bamba Days mu ngi si biir constitution américaine loo xam ne
le président fondateur des États-Unis George Washington amul loolu Serigne Touba man nam Serigne Touba moo am Bamba Day journée chemin et paix 52 états di ko màggal 52 états policiers yi ñoom seen wàllu ñooy xaaj yoon yi nit ñi dafa jaar di màggal Serigne Touba dafa def jërëjëf Serigne Touba ndax ñoom xam nañu Serigne Touba maanaam islam bi mu yor islam de paix la de convivialité de partage et de solidarité l'islam amul xeex l'islam amul boddante amul ay attentat amul terrorisme yaa ngi dégg moo tax américains yi ñoom dañoo saytuwaat ko bu baax mu jaral leen ñu defal Serigne Touba Bamba Days Washington Days amul yaa ngi dégg George Washington c'est le président fondateur des États-Unis donc ils ont 45 présidents amul si benn président bu mos a am lii Serigne Touba te il n'est pas né aux États-Unis waaw waaye war nañoo xam maanaam su loolu rek war nañ see jàngat Serigne Touba États-Unis ba léegi ñaata kilomètre la ak Sénégal su fekkee ne saa yi Serigne Touba mos a jël tànkam teg ko États-Unis la première puissance mondiale Serigne Touba am fa lii journée chemin et paix 52 états ñu koy màggal journée chemin et paix te américain gëmul lu dul xaalis time islamique la gëm benn minute soo ko yàqalee ay milliards la dañ ko koy fay da lay topp nga fay ko waaye xoolal Bamba Days benn fan lëmb 52 états di ko màggal ñëpp bay seen liggéey ñun la journée chemin et paix doo liggéey ñu fay la waaw Serigne Touba doon ko am kon nag wasalaam baal ndax barke maam Sarafa kon nag Serigne Touba képp kuñ koy tëkkale du sa morom wëjur du sa morom maam du sa morom maamaat kenn la ci mim réew waaw même waaw yow même adduna moom kott dong la waaw dañ ko wax waaw nañu ko wax ba taxit man dama naan mooy kenn ki nga xamante ne tubaab bi teg na ko natt bu ne tubaab bi def na ko ne mais partout dans le monde foo dem fekk fa këram tubaab ba ka tegoon natt ba mu tudd Jean-Marie Moutet ba Serigne Touba di jógee géej en 1902 fekk na moom dee na il est mort dans une éruption volcanique volcan moo tuur si koom en 1902 moom ak soxnaam yaa ngi dégg Serigne Touba moom yéenewul kenn lu bon waaye nit ki moom yéene ba nga koy yéene yooyu wëlbati ko yow misaal bopp yow jubluwante ak yow ndax nee na les illusions humaines ont fait tomber dans le piège les blancs ils se sont leurrés victimes de leur imagination car celle-ci est parfois source d'illusion nee na pexe yooyu nasaraan yi doon pexe di ko jëmale si man nee na pexe yooyu wëlbati ko ñoom war leen kon nag Jean-Marie Moutet moom pexem yooyu mu doon jéem di ko def di ko jëmale Serigne bi pexe yooyu wëlbati ko war ko moom ba Serigne Touba ci yegg Gabon ñoom ñaar fekkat daw ñu fi te Serigne Touba ne woon na ko ne ko yow lii ñu lay jey di la wax ne yaa moom Ndar bàyyi ko ndax borom Ndar ki sàkk Ndar sàkk la moom Ndar te yow di fi jóg te borom Ndar du fi jóg tuub ko lu ko mooy xur bu gën a sawee si sawara nga jëm si saayir gi en 1902 éruption volcanique xoolal volcan nu mu yow ferñeentu safara ferñeentu boyal soo doon boyal ferñeentu laala rek xoolal volcan tuur si koom ak soxnaam ba jeex photo yaa ngi photo yaa ngi fële si ginnaaw si tableau yi nii si ginnaaw soo demee mën naa la ko woon inshallah waaw kon nag Serigne Touba waruñu ko boole dara ñun Sénégal nous sommes la première puissance mondiale grâce à Serigne Touba yeneen dëkk yëpp a nekk si fitna yeneen dëkk yëpp américains yi noot nañ leen les américains ils ont monopolisé le monde entier ba mu des Sénégal gii moo leen jàqal. jot na Sénégal ñu kennal Serigne Touba. waaw yow ñëpp dañ commencé di ko waaye xam nga nag comme que yàlla suñu borom subhanahu wa taala bi nga xam ne moo sàkk doomu aadama du ñëpp ko nangul. kon foog mu demee nii. suñu sang bu tedd boobu Cheikh Modou Kara da doon wax. waaw bu Sénégal man koo woon rek nga jërëjëfe Serigne Touba États-Unis bu ñuy wàll yaan sax dina dem ba Sénégal dina ko def. waaw xam nga da ngaa tudd koo xam ne. ku jar a tudd. wallaay ndax moom bëggam Serigne Touba. kenn nee na sama bëgg Serigne Touba boole ma si maam Thierno Ibrahima Faty sama maam. boole ma si Seydina Ousmane boole ma si sax sama maam soxna maam Mariama Sey. nee na man sama bëggum Serigne Touba dama ko raxul ak dara brut la. su may tudd Serigne Touba bu bëgguma sax maanaam dégg keneen ku wax leneen lu bokk ak man ko day wax man. wallaay ak baax. fii ma ñëw ni taxaw fii nii tembe nii si julli géej gi en 2001 moo ma jox digal. ne ma woo ma ba ma dikk mu ne ma dama exposé ji. si julli géej ga yëkkati 100 000 francs jox ma. yëkkati ay yëre boppam yëkkati jox ma. boobu maa ngi newoon armée. boobu ay photo laa doon jël di ko taf. mu ne ma dama lay bëgg xamal ne la lépp luy aar si yoonu murit man mi la ko Serigne Touba jox. man la ko teg sa loxo. moo tax mu mel nii mu mel. waaw moo tax mu mel nii mu mel jëmm la joo xam ne des koy xam bëgg na Serigne Touba bëgg woo xam ne amul kenn ku ko mën a natt waaw xanaa di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tam nag wér. waaw di ko ñaanal loolu te yàlla yàggal liggéeyam ci yoonu Serigne Touba ndax dama naan kenn rek sedd nañ mbokk téléspectateur u Sénégal Buzz 221 seen xol sedd na tey.
waaw yaakaar naa ne waxtaan nañ fi loo xamante ne xëy na képp ku ko déglu di nga si jëlee njëriñ jëlee ci xam-xam. waaw xam nga man li ma si wax man li may wax man sama wàllu bopp dama see xamul dara waaye Serigne Touba nee na sooy wax si man loo xam ne lu yoru maanaam luy dëgg la may nekk sa làmmiñ ngay wax maanaam lépp di teg na mu war a tegee li ñu wax nag inventé wuñu ko lu am la. dëgg la on a rien inventé. déedéet Serigne Touba. waaw ci moom dara di créé ndax lu mu def bind na ko. maa la ko mel noonu ñëpp ku ñëw gis. maa la ko mel noonu. nee naa jëf naa ngeen gis. bind naa ba fi jëf naa ngeen gis wax naa ba fi. moo def loolu kon nag jeex na kon moom kott doo nga fa def képp ku mës a def. képp ku mës a wax sosal suñu borom. du mat fukki fan. te du mën a weer la. xamal ne lii nga wax nii ak lii nga jëf nii jëmale ko si man du dëgg. dëgg la. mel num Serigne Touba man maa ngi na ma meloon man xam naa ko moom mi xam na ko moo ma def nii ma mel nii barke maam Cheikh Ibrahima Fall waaw ak samay morom bay nuyu tamit ku baax sa xarit démb ma déggante ak moom mi sëñ Gana Misra ma koy siyaar bu baax moom it sama waajur ju baax la di ko nuyu di nuyu borom global textile Assane Fall kooku kenn du moom ci Serigne Touba sëñ Gana démb dañoo déggante waxtaan lu yaatu man ak moom mu ne bis boo ma fekkee Touba El Hadj dinañ gën a yaata ci sëñ bi. waaw xam nga sëñ Gana Mesere moom day waxtaan kat référence boo xam ne moom daanaka kenn mënta wax si ay bagaasam ndax koo xam ne maanaam da ngay wax da nga koy teg si aaya gu wér ay alxuraan teg ko si xadiis nga wax mu génnal la bindum Serigne Touba boo xam ne ku tooy xëpp lay doon boo xam ne da lay wax ne la Serigne Touba maanaam bind waa ngi kon xam ne loolu si yàlla boppam nit ki mënu koo weddi ndax ñetti fi ne alxuraan xadiis ak bindum Serigne Touba moom nag moom si ñetti yooyu ñëpp la qualifié waaw waaye nag dama lay bëgg wax dara xëy na la may wax dana bett ñi Serigne Touba denc na ñu raw Gana Mesere barke maam Serap Fall te ñëwaguñu Gana Mesere dana doog ab diir xëy na maanaam ay ñeneen ñëw. génération la par génération. par génération la. génération bi mujjee ñëw mooy gën a bëgg Serigne. la ilaha illallah ñoo yëg a garaaw. génération bi mujjee ñëw mooy gën a bëgg Serigne Touba. jamonoy téléphone combiné fixe amoon combiné moo amoon man téléphone boo xam ne soo bëgg a jokkale da ngay téye combiné bi ni ko nii wëndeel. alma tey te portable am. wallaahi portable am. wallaahi léegi ñu ne WhatsApp da ngay wax léegi partagé ko tout de suite maanaam muur adduna. ki nekk sa bopp maa la ko mel noonu. kon nag mbirum Serigne Touba gën a yëg mbirum Serigne Touba gën a garaaw. wallaay dëgg la. ñooy ñëw yi dane nee na man samay télé bi dëgg suñu ñëwee duñu dégg sax wolof. fu ne ni màggalu Japon am na. màggalu Chine chinois yi ngay gis nii chinois. Cheikh Modou Kara nee na bis bu ñu sàgganee tuuti nit ñi xonk ñu ñëw nangu seen. te dañ xam nga duñ sàggan moom duñu am. non waxin la waaw xam nga sax na laxasaayu. waaw kay ndax mu waxee foofu. waaw kay tuuti rek nit ñi xonk nangu Serigne Touba suñu loxo. duñ ko mën a nangu. ndax xam nga mag ñoo njëkk ña jur nañ fi ay doom bàyyi fi jur fi ay sët bàyyi fi jur fi ay am fi ay ndongo bàyyi fi ñoo xam ne ñoom seen wàllu seen bëgg ak seen gëm la mu leen jaral xam nga bokk na ak ka ñëw yàlla wàcc si yegg si ndax mag ñi doon sottee ko mën a café wala dugg si duuliñ te dara du leen jot ñoom seen bëgg ak jëm Serigne Touba moo leen yeggalewoon foofa waaye am na saxal mun a waxtaan ba nga ne ko maanaam baa ngi xëppal café gi am na sama mbokkum taalibe yoo xam ne barke maam Serap Fall da lay wax ne la Serigne Saliou man maa la gën a bëgg Serigne Saliou mën a gën a mën a mën a café gaa nañ ko sottoo ko ndax dana lakk te moom damaa gëm ne su ko sottoon du lakk ndax moom yegg na fi Serigne Saliou koo xam ne ni maanaam mbir mi fa lay mën a demee xëy na ni ne ñoom danañ ko bëgg danañu bëgg Serigne Touba dégg ko si ay kiraamam ndax Serigne Touba moo dajale jamono malaka ni dunya xolaas samadu adduna moo ko moom ndax nii mu nekkee fii ba ni ñu koy bëgg di ko màggal nekk na ko waa ba ñoom ñu xamee ko si xëy na si jëmm jooju xamee si moom beneen tur gu bokk teg tur gi nga xamee ñun wallaay dëgg la yaa ngi dégg kon yooyu itam mën naa am duñ leen niimal dara mën nañoo daanu comme nit ñi daanu di sottoo ko mën a café te dara jot ñu dox si peru sàkket waaw da nga fi gis am mbir bu daanu waaw mais mu ngoon nag kon xam nga nit ki xam nga nit ki yow fa nga nekk doog nga xam waaye tey mën ngaa gis mën ngaa dem sappo ñu la am na benn sappare boo xam ne daa bëgg Serigne Touba dox si kaw mur bi dégg nga non mais loolu mënta ne te pourtant mën naa nekk am na jamono yoo xam ne jamono Serigne Saliou am na ay sappale yoo xam ne buntu kër Serigne Saliou nañ taxaw di manifester di màggal Serigne Touba yor ay seen ay pancarte ay ñii ay sappale lañ kon nag xam nga mbir baa ngi law ndax ñoo gën a naqadee convaincre ay japonais ay chinois ay xeetu asiatique yooyu ñoo fa gën a naqadee convaincre ndax ñoom dañoo gëm seen ay affaire bouddhisme yooyu la ñu gëm suñu demee ba bàyyi ko gëm Serigne Touba am na lu tax waaw Serigne Touba bokk si fa lay tëjee nag fa la ñu tëjee Serigne Touba bokk ci kenn du Serigne Touba di kontaanaat bu baax a baax si waxtaan bi nga xamante ne seq nañ ko ak suñu baay yaakaar naa leer na ñëpp kontaan nañ bégaat nañ bu baax a baax nañu santaat Serigne Touba te kennal ko te xam ne moo fi ne lu waay jàpp te jàppoo Serigne Touba damay ragal nga tardé nañ jàpp Serigne Touba balaa ñoo tardé di santaat bu baax a baax ki nga xamante ne mooy sama xarit Baye Assane Fall borom global textile
tey waxtaan bi yaatu na kontaan nañ yaakaar naa ne bés bi tàmbaleegul mais ñëpp bëgg nañ ndax li nga xamante ne jot nañ ko fee séq waaw xapari ndax suñ jógee si màggalu suñ jógee si julli géej gi dal si jumaa Masalik bi ndeysaan nga xam ne sëñ Touba lu nekk dañ def si dañ ne si lu ne ngir am jumaa jooju ndax damay wax ne man sama wàllu bopp jumaa ji gën a rafet si jumaa yi adduna yi mooy jumaa Njaaréem. benn kilifa dafa ma mës a wax ne ma El Hadj suufu Ndakaaroo ngi soogay sant moom laa lay wax man dama lay nekk taarixu jumaa man nag xaw ma dara si jumaa ndax man Baye Fall la Baye Dame Fall mooy sa sëriñ waaye dama lay bëgg wax ne la jumaa ji gën si jumaa ji fu ne ni si adduna bu wërngal këpp mooy jumaa Serigne Touba ba ne sa Njaaréem ndax moom maanaam moo ko rëdd bopp maam Cheikh Issa Diène tabax ko mu di fa julli dafa def ay lawraatam di fa naafile jumaa Touba topp si jumaa Masalik bii nag moom topp ci moom waaw lu mu taaru jumaa Njaaréem ma leen gën barki maam Serafal dëgg la jumaa Njaaréem ma gën si jumaa adduna yëpp damaa bëgg wax ci leer loo gis si benn la tàmbale te mooy waaw loolu àdduna xam nañ ko ndax sëriñ bi la mu laal moo gën la mu laalut waaw dëgg la fa la doon génnee kër gu mag dafa julli jee dëgg la di fa jiite mag ñi daan fa def ay lawaraatam dëgg la jumaa Touba jumaa ma ndax suñu borom subhanahu wa taala moo ko dik waaye jumaa ji Njaaréem gi moo ko rëddal boppam jumaa Masalik bi itam si ay tawfeexam si ay ngëneel leen la bokk waaye jumaa Njaaréem a gën si jumaa yëpp topp si jumaa Touba topp si jumaa Masalik lu mu laal ak gën lu mu laalut barke maam Serafal sant nañ dem këram ak fii ci Ndakaaru rek yéen nag waa Sénégal Buzz ñu leen di ñaanal sama borom yokk seen i xéewal mu dem ba bañ a nekk sax télé en ligne nekk daal télé goo xam ne télé gu mag lay doon bokk si télé yi Lamp Fall yi wala télé Touba TV di doole maam Sidi Ibrahima Fall maa ngi sant nag sama waa daayira waa Mafatihul Bichri ñoom daaray sëñ Dame Abdourahmane Fall moom Cheikh Mor Talla Fall di sant sama mbokk taalibe yi waa Touba Tawfeex di sant waa Kër Massar gëmadu ñi nga xam ne ñooy sama soppe ndax tey su liggéey bi demee ba toll fii ñoom seen wàllu bopp ñoom ma jàppale waaw ndax nit nag da ngay sant yow say mbokk si ba ngay dund waaw ndax looloo gën wallaay sax ndax ñoom ñoo ma xamal lu baax ma xamal leen lu baax waaw kon nag maa ngi di sant bu baax a baax barki maam Cheikh Fall ñu ngi leen di sant bu baax a baax yéen ñi mbokk téléspectateur u Sénégal Buzz di leen bëggee bu baax a baax di leen wax ne rek li leen indiloon ci li nga xamante ne tey mooy bésu jullit géej gi indil leen ko ci bésu ñaari rakkee Serigne Touba moom nga xamante ne tey loolu la faye woon borom moom te bañ ko yoreel li nga xamante ni tey mooy bor kon tey buñ ko nee màggalaat ñun ñi nga xamante ne ñooy di ay taalibe nar ko màggalaat ñun ñi nga xamante ne ay soppe dañ ciy sant bu baax a baax di ci kontaan di leen jox nag ne leen mbir mi jeexagul de ci kanam incha allah dañuy gën a yaatal sama gars yi incha allah kontaan nañ papa te bég nañ incha allah